yëglekaay yi dañ ci ànd ak Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca juróomi marine bu Sénégal ñoo réer ci géej gi aljuma ba tey ji ay waay lii tamit ba jàmm la bés bi le jour ne ñoom juróomi commando yi kay ba tey ji daal gisaguñu leen déedéet ndax ginnaaw bu mu tege loxo benn gaal bu yebi sinébar ci la mbir yi daal di xewee lii yëglekaay groupe immédiat bi ne dàquñu nag ni loxo daal génnu ci ndax mbir yi daal sabotage la gën a nduru ngir effacer beeg preuve gi amal ci coowal sinébar gi nga xam ne jàmbaari Sénégal yi teg nañ ko loxo ci waaxi Ndakaaru yi ndax umpul kenn ni jàmbaaru Sénégal yi kay waxtu wi ñu nga def liggéey wu rëy ngir gàllankoor bëgg-bëgg jaaykatu dorog yi nga xam ne ñooy bëgg dem ak dikk ci waaxu Sénégal yi force bu la juróomi commando yu marine bu Sénégal kay ñoo réer mër aljuma ci guddi ba tey ji ginnaaw bu ñu tege loxo benn gaal bu ñu jàpp ni dafa yeb sinébar yëglekaay bi ne en tout cas ginnaaw sëguru ñu def tax na ba juróom-ñaari élément ci équipage bi ak fukki membre ci bato bi ñoom ñëpp gis nañ leen waaye daal li ñu ci sool yi mooy juróomi commando yi ba tey daal gisaguñu leen te li tax ba gars yi jàpp ne kon sabotage dëgg moo ci amee ndax van yu gaal yi lépp la ñu ubbi lii enquête nañ ko wax tëddee kay bàyyi daal mbiri sabotage daal la gën a jege libération ne nga yëg nga ñàkk yëg gaar geeg trafiquant yi ci nekkoon ñoom ñëpp indi nañ leen fii ci Dakar capitale bu Sénégal waaye daal juróomi commando marin yi daal fenagunu te ginnaaw seet gi boobu ak léegi gars yi jàpp nañu sax ñoom juróom ñëpp dañoo ñàkk seen bakkan ci géej gi ay waay li tamit dëgg la libération ne ay colombien ak syriens ñoom daal génnuñu ci sabotage bi nga xam ne moo amee ci gaaru Sénégal gi ba musiba gi daal amee ci Dakar peut-être tey lee tey suba la nettali gi ndax tey ji mooy ñaareelu bés bu mujj ci contrôle parrainage yi ci conseil constitutionnel yëglekaay bi ne altine tey gi daal du séddu ci ay candidat yi nga xam ne samp nañ seen ndënd ngir bokk ci élection présidentielle 2024 yi te ba tey ji daal matalaguñu seen parrainage yi te ñu war ko mottali ni ki tey ji yëglekaay bi ne ñaar fukki candidat ak ñaar kay ñoom ñëpp tey ji ñoo war a mottali seen dossiers yi ngir ñu mën a jàll ci parrainage yi ci conseil constitutionnel Aly Ngouille Ndiaye ci la bokk El Hadji Malick Gakou ci la bokk Maître El Hadji Diouf ci la bokk Mame Boye Diao ci la bokk Bour Dionne ci la bokk Idrissa Seck ci la bokk Aminata Touré ci la bokk ak ñeneen ñoo xam ne ba tey ji daal génn guñ ca mball bi mukk laa lay wax ni Walfadjri ne en tout cas daal nga yëg nga ñàkk yëg coow li daal jolli ci fichier électoral bi daal jéggi na doyoo ndax mbooloo mu kàngam mi nekk ci opposition bu Sénégal ñoom ñëpp ko yàq lu mel ni xeme ndax jàpp nañu ne kon juróom-ñaari kilifa yi nekk ci conseil constitutionnel seen taxawaay daal baaxul déedéet yëglekaay bi ne fichier électoral bi kay waxtu itam mu ëpp na koy buum ndaxte Aminata Touré ci Walfadjri nee na xamuñu ci ban fichier électoral nag la ñu sukkandiku dëgg laa lay wax ni ngir gàntal seen parrainage yi ak ci lan la ñu war a def ak ci lan la ñu war a taxawoo ngir mottali seen parrainage yi manqué jamono jooju nag Thierno Alassane Sall nag ne système bi ci waxam nag moo baaxul laa lay wax ni ndax la muy favoriser dëgg mooy sélection waaye daal du élection waa Pastef nag ne mbir mi daal falsification dëgg moo ci amee maanaam daal ay juujaay yu rëy ci conseil constitutionnel Vox Populi 24 heures enquête quotidien Tribune yéenekaay Le Quotidien ak L'Info ak L'As ni coow lu jib ci fichier électoral bi daal bëri na looloo tax ba premier ministre bu Sénégal boon Mahammed Boun Abdallah Dionne di sàkku dëgg laa lay wax ngir ñu amalaat beneen examen ci système de parrainage bi ndax moom premier ministre bu Sénégal boon nee na bu ñu bëggee nag ay élection yu tegu ci yoon te dañ njaaxaanaay ba noppi nag ànd ak dal falaa budd nag faw njiitu réew mi Macky Sall lan ay waxtaan ci lu gaaw laa lay wax ni ngir solution daal mën a amee L'Info yéenekaay ne ti daa ngir dëgg kay moo gën a si waxtu wi kàngam yi nekk ci géopolitique bu Sénégal ndaxte am na ci ay kilifa yoo xam ne tey jii ne dinañu xëy dem ci conseil constitutionnel waaye ñoo gën a xam ne duñu bokk mukk ci élection yu le ndax mënu ñoo matal mukk parrainage yi leen dese ngir ñu mën a jàll ci étape bi libération ne kenn ci candidat yi samp seen nëra di Mohamed Ben Diop nee na turam sax ci boppam nag moo nekkul faf ci fichier électoral bi lii Mbacké Sarr ci l'évidence di fàttali njiitu réew mi Macky Sall responsabilité am dëgg ngir amal élection yu tëddee njaaxaanaay ndax moom président mouvement askan wi nee na bëgg-bëggam kay mooy ñu amal élection yu tegu ci yoon waaye daal ñu bañ a samp sélection goo xam ne dañuy xool ñiy bokk ak ñi dul bokk moom président moom ne li ko jaaxal dëgg kay mooy ñaari junni parrainage yi ñu ne gisuñ ko ci fichier électoral bi ba noppi nag muy sàkku ci gaay yi samp seen dënn rawatina candidat yi gën a sérieux ñoom ñëpp bokk ci élection yu le ci 2024 gi Tribune yéenekaay ne 25 février 2024 gi ngay du élection lu ñu amee waaye daal ay sélection ngir xalal yoon Amadou Ba ngir mu am ndam lu rëy ci élection présidentielle 2024 yi Michael Raynor mooy xëy di wax ci Vox Populi wax ci présidentielle 2024 yi wax ci tëju Ousmane Sonko ci kaso bi ak fi yu doon jàbba jonge ci Sénégal ci weeru juin gi ak li mu jur ci njeexintal ci réew mi ganuk JDD Moustapha Sarr ci bés bi le jour di wax ci plan B Ousmane Sonko Habib Sy ndaxte nee na maire bu Linguère bu woon bokkul ci système bi rax ci doy nag tànneefam gi nag amul génn féewaloo goo xam ne jur na ko ci waa Pastef yi ndaxte ñoom ñëpp ànd nañu ci tànneef Ousmane Sonko bi ngir dem ci élection présidentielle 2024 yi bés bi le journée adjoint au maire kay nee nañu kontaanuñu benn yoon ci 50 000 francs yi leen yokkal ci seen ndàmpaay yi ndaxte nee nañu dafa néew lool ginnaaw liggéey bi ñu amal fépp ci Sénégal Joseph Diab ak i naataangoom nag tool dinañu seen bëgg-bëgg dëgg ngir toog ak njiitu réew mi Macky Sall laataa ñuy xam ne dëgg ne kon dàq ñu mukk amal rassemblement gu mag ci place de la nation njiital am dem maire bu Mbour
Mbour directeur bu CDC nag indi na jàppaleem dëgg ci étudiant Mbour yi nekk ci diwaanu Bambey ndax na nag benn immeuble la leen jagleel ngir seen logement ba noppi jël matuwaay yëpp ngir ndongo daara yi ñoom ñëpp nekk ci jàmm ndaxte le Tour quotidien nee na bâtiment bu 17 chambres la leen jagleel bu méngoog jamono ak lépp lu mu laaj ndax moom maire bu Mbour Issa Sall depuis 2012 la toll ci ñaari téeméeri millions sunu koppar la investir ci lu jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mi ci diwaanu Mbour géej 12e gaynde ale Casa ak lébu gi bu tëngee ñoom ñëpp bootu ci ginnaaw Seydina Issa Laye Diop président 12e gaynde ngir ànd manko wuti ndam li ca CAN Côte d'Ivoire 2023 yëglekaay bi ne Seydina Issa Laye Samb ka rafetlu na bu baax a baax taxawaay la Diop ministre des sports ci matuwaay yu mu jël ngir supporteru Sénégal yi ñoom ñëpp nekk ci jàmm ci CAN bi ak engagement yi nga xam ne kon jël na ko yëglekaay yi yëpp ne Sadio Mané doomi Bambale gi doomi Sénégal gi takk na jabar Aïcha Tambala takk nag loolee nag nekk ndam lu rëy ci moom Sadio Mané ginnaaw aw yaay mi dëkk yokk ci dundam bés bi la journée ci Diourbel daal détenu yi fa nekk amuñu jàmm ndaxte ñoom ñëpp nag nee nañu ni ki tey ji gërëw xiifal la ñuy door ndax seen bëgg-bëgg nag mooy li leen denc ci kaso bi te muy yàgg loolu la ñu bëgg mu dàkk mais da ngay seetlu